merci beaucoup soxna Idia ñi ngi am mbégte. waaw comme ni ma leen ko waxee léegi rek ñu fas yéene nag daal di dalal ki nga xam ni moom moo di Famanta sunu journaliste bi dañuy am mbégte ak contentement à chaque fois di teewlu li nga xam ne moom la ñu fas yéene indi Famanta tey lan nga ñu indil ci xibaar yi. Voilà, merci beaucoup soxna Idia c'est tout à fait un plaisir ñu jukkil askan wi li nga xamante ne moom moo di xibaar yi rawatina li nga xamante ne moo fi jot a ruus niki ni démb nag ci lu soxal wàllum élection législative anticipée yi ba tax na nag ki nga xamante ne moom moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi nga xamante ne accomplir na li nga xamante ne moom moo di acte de citoyenneté bi nga xamante ne def na ko ba pare maanaam dem voté ji moom nag yëkkati na ay kàddu doon woote jàmm ci li nga xamante ne moom moo di élection yi ñu àndandoo teewlu ki nga xam ne moo di le président de la République. di sant yàlla bu baax gannaaw bu ñu mayee ñu fekkee ko tal ko ba matal suñu yéene mooy dem voté ji niñ ko seetloo nag fii ak ci beneen centre bi ma àndoon ak soxna si madame la première dame sénégalais yaa ngi génn ci dal ak ci seen téyefu bakkan di dem wane seen tànneef ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu bëgg ñu teewal leen ci pencum ndaw réew mi nii nag sénégalais yàgg nañ ko doxale ndax am nañu mat gi te yàgg nañu wane ne saa yu élection jotee ak nu coow li bari dinañ dem ci dal ci jàmm dem wote ñi bi ndànk seen kër ci ngoon si ñuy joxe résultat bi bët set ku ne demaat ci li nga nekkoon mooy sa ité loolu moo tax bu ñu doon dugg ci campagne électorale bi ma doon waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi ak ñoo nekk ci kujje gi te jiite ay liste électorale wala ñu am fu ñu féete te di ko fësal doon leen woo ñu nawlante mayante cër te tamit xam ne Sénégal gii ñoo ko moom te liñ ci bëgg a def ñu nekk ci kujje gi wala ñu nekk ci nguur gi duñ ko mën a motal lu dul ne dañ koy def ci jàmm ak ci dal gannaaw bu ñu yàlla mayee nag ñu am askan gu am dayo gu ñu am ci mat ak ci maturité démocratique xam lu mu bëgg te bés bu jotee mu fësal ko ci jàmm acteurs politiques yi nag ñoo war a góorgóorlu ba nekk ci niveau bi askan wi toll loolu daf ñuy may bu ñuy dem campagne électorale ku nekk nga dem ci jàmm waxtaan ak askan gi ci jàmm fësal sa programme askan gi déglu ñëpp bu bés bu jotee mu doxal nu mu faral di doxale bés bii tey nag bés bu am solo la ci démocratie sénégalaise ndax fee nga xamante ne foofu la ñuy xëccoo pour dem te muy yoon du xëccoog ñaawoo du xëccoog xiiroo du xëccoog ŋaayoo waaye noonu la war a demee ndax ku ne dafa yëkkati loxo ne damaa bëgg a teewal askan wi nag moom baat bi mooy jox ku ko neex foofu li ñu fay doxal dafa am solo soo xam ne tànneef bii nii buñ ko defee fii juróom at yi di ñëw bu soobee yàlla lépp loo xamante ne moo nar a wàccaat ci askan wi ci ay lu ñuy wate ci sart yu tegu ci ñëpp foofu lañ koy defee li ñuy watoo tamit ñi nga xamante ne fal nañu leen am na juróom-ñetti weer ci gannaaw muy président de la république ak ñu mu àndal foofu lañ koy defee. ayca mi ngoog mu nekkoon njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ñeel rek ba mu voté ba pare ni mel nag la ki nga xamante ne moom di jëwrin bu ñu dénk wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine yëkkati ay kàddu ginnaaw rek bi nga xamante ne moom it def na ab votam ñu àndandoo teewlu ko. niñ ko waajale woon depuis ñu décidé organiser ay élection législative waajal bi xaw gàtt na mais vraiment ñu ngi ci félicité direction générale des élections ak autorité administrative yi ci seen taxawaay di ñu may tey gis ngeen ñu ngi voté ci calme ñu ngi voté ci dal ñu ngi voté ci discipline ñu ngi voté aussi ak détermination fi mu nekkee li ñuy ñaan rek mooy nii ñu tàmbali li ñuy sóob tey ci suba si mu wéy di demee noonu ànd ak dal ànd ak discipline ba bu ngoonee
ñëpp jot ci ay résultats yu baax ay résultats yu ñëpp ànd ay résultats yu leer en attendant aussi proclamation provisoire bi proclamation définitive résultat définitive yëpp mais ñëpp nekk ci daal bu fekkee dañ dem daal ba nga xam ne ngoon dinañ ne am na ay jéego yu bees jéego yu gën a baax yu gën a dëgëral suñu démocratie. waaw ci kaw noonu nag dañuy dem ca doonu pour Louga foofu ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Diop moom fa la voté waaye nag moom moo jiite woon coalition bi nga xamante ne moo di farlu yëkkati ay kaddu di xamle ni rek yenn ci ay lii di spécimenam diñ ci def ay sabotage moom loolu la xamle ñu àndandoo teewlu ko. boobu dafa leeroon nañ lii sama photo nga xam ne moom la ma gars yi xàmmee ak sama mbaxana génnu ci dara leeru ci. toog na lu ma 3 heures temps yenn saa yi ñëw changé ni mais bon amul solo li am solo mooy non man du ma porte plainte damay bàyyi que population bi ñooy choisir man li ma war a def naa ko asalaamaaleykum. soxna Idia lii lañ li indiloon ci lu jëm ci wàllum xibaar ci gàttal fi nga xamante ne moo di Touba TV ci seen émission Dal Jàmm. waaw.